dama def benn affaire Mamour Diallo moom na tontu si laaj yi ma koy laaj kan mooy yónni Adji Sarr wax ne Ousmane Sonko daf ma violé na si tontu moom xam na man xam naa kan moo ma au 5 heures du matin le 5 février dama yàqal deru Ousmane Sonko ndax dafa violé jigéen man ma bañ appel baa ngi fi message baa ngi fi na ma porter plainte ñu dem tribunal ma wan waa Sénégal que ne Mamour Diallo tekkiwul dara je le défie moom na wax Mamour Diallo est-ce que le ministère des Finances du Sénégal lui a délivré un agrément pour qu'il puisse mettre en place une mutuelle d'épargne et de crédit? Non, ce ne sont pas des opérations d'épargne et de crédit qui sont réalisées au sein de la structure. Njuñ njaaj la waxul dëgg parce que pour nga am mutuelle d'épargne et de crédit il faut nga def assemblée générale constitutive mettre en place les organes doo fa yem nga jël 17 pièces différentes nga déposer ko au ministère des Finances pour demander agrément mu accorder la ko quelques mois plus tard avec ay favorable de la Banque centrale Mamour Diallo amul loolu waxul dëgg li mu def benn barab la boo xamante ne xaw ma ngunu ginaar la xaw ma il fait croire aux gens que ne mu ngi affecter ay financement à des femmes ce n'est pas vrai et je le défie xaw ma blanchiment de capitaux la xaw ma ñu ñaaj la mais moom dafa cuune parce que su ñëwoon gis ku mel ni man wala ñi mel ni man suñu xam-xam màcc si yéen yi ñu wan ko ni muy def ba rëcc donte duñ dugg si yooyu noonu Mamour Diallo na tontu si beneen laaj na wax kan moo bind plainte bi Adji Sarr déposé section de recherche gendarmerie lim nañ kenn koo xam ne c'est son chef de protocole c'est son gendre gorom la xam nañ ko Sénégal ñëpp tudd nañ ko na wax ba tey tontuwul na wax le 8 février le lundi 8 février kan moo taal kër parent am ay rakkam taxaw masuñoo jàkkaarloo caméra keroog ñu tiit ndax xam nañ ne seen wayjur bu jigéen ak seen maam mu ngi si biir di sëqat te def nañ loo xam ne dañ koy lajoo ak suñu borom keroog le 8 février kan moo taal kër yaayu Mamour Diallo ñu porte plainte contre X accuser publiquement les membres de Pastef ana enquête bi commissariat bi nekk sama gannaaw la ñu wax ñu enquête bi on n'a jamais donné une suite à l'enquête nañu jël tous les moyens technologiques ñu quadriller kër gi ñu xool nit nan la mën a duggee foofu noonu bàyyi jàkka ji bàyyi Baba Diallo jiite dugg salon ba sot pétrole taal ko c'est pas vrai Mamour Diallo na wax kan moo taal kër yaayam ñun xam nañ dama koy laaj ay questions yoo xam ne du si ñamee tontu fii ak fan wala fii ak heure nag ñu sooy génn affaire yi waxoon naa la du yomb si yow Mamour Diallo na wax lan moo tax plainte bi nga xam ne da ko déposé contre Ousmane Sonko pour diffamation et injure publique ça fait presque 3 ans on n'y a pas donné une suite favorable lan moo tax bi ko maître El Hadji Diouf di déposé génn naan ku ma saaga ndayam di def du cinéma et du bluff boobu xamoon nga ne maak yow la ñu waxtaane woon parce que maa doon défendre xamoon nga ne fa ngay mujjee du noonu ndeke njuuñ njaay nga doon def Mamour Diallo na wax si dossier Bertrand Mamour Diallo